asalaamaaleykum gars yi nii naa leen daleen ak jaamu ci Sen Sport 221 balaa ñu ñëw ci transfert yi dañ leen di xamal ne rek gars yi maillot bi génn na muy maillot Sénégal bi nga xamante ni Puma moom la mujjee génnee muy ñaareelu maillot bi ñu war a sol ci coupe du monde bi maanaam maillot extérieur bi génn na voilà mën ngeen ko dem jëndi ndax coupe du monde bi lañ ci des bareetul voilà maillot bi nag rafet na donte ne am na ay critiques yoo xamante ni xëy na ñenn ñi ñoo ngi ko ciy gaaral waaye ak lu mën a xew du maillot Guinée du maillot Zambie du maillot Burkina Faso maillot Sénégal la voilà ak lu mën a xew nañu ko jënd ñu sol ko voilà te maillot bi sax rafet na macha allah kon mu ngi noonu officiel na comme ni ngeen ko gisee semaine passée mu nekkoon loo xam ne dafa seet noonu rëcc rek gars yi génnee ko waaye fi mu ne nii moom gars yi Puma officialisé nañ ko léegi maillot baa ngi ci marché bi war ngeen ko mën a dem jëndi ngir supporter suñu Lions yi. gannaaw loolu nag dañuy ñëw daal rek ci transfert ak ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Gueye bi nga xamante ni moom joueur Sénégal la di footballeur ci FC Metz moom nag di ndorteelu saison bu am solo bi nga xamante ni amal na ko waral na ba am na ñaari club yoo xamante ñoo ngi koy topp foofu la ci Allemagne bokk na ci ancien club bu ki nga xamante ni mooy Moussa Niakhaté di Mayence bëgg nañu ko waaye ñi nga xamante ñooy Stuttgart ñoom itam bëgg nañu ko muy ñaari club foofule dégg nga ca Bundesliga bi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag moom kii di Lamine Gueye amaana dina dem foofule ca Allemagne balaa marché bi di tëj. voilà comme ni ma leen ko waxee woon fan yi moom transfert yi day takkarnaase moom nag ñu xamale ne 5 match yi nga xamante ne joué gum na ko ak Metz ci Ligue 2 bi marqué na 2 bi joxe itam 2 passes décisives moom Lamine Gueye dese na contrat nag ak Metz dese na ñaari ati contrat maanaam 2024 ci la contrat bu war a jeex waaye daal ñaari club bu allemand yooyu ñoo ngi koy topp te yaakaar naa ne loolu bu dee sotti na dina nekk loo xam ne lu am solo lay doon transfert la boo xam ne daal jàpp naa ne baax na voilà gannaaw loolu le ki nga xamante ne mooy Renan Lodi nekk latéral gauche bu Atlético de Madrid bi nga xamante ne démb yéen a ngi koy seen ci stade dégg nga ñi nga xamante ñoo doon Nottingham Forest dal dinañu koy complété signature boobule Renan Lodi mooy fukkeeli joueur ak juróom-ñaar boo xam ne Nottingham Forest signé nañ ko Nottingham Forest soo xamul mooy club bi nga xam ne ñu signé Cheikhou Kouyaté ak Moussa Niakhaté nga xamante ne ni ki démb football bu rëy la ñu def doonte ne défaite la ñu am seen diggante ak Tottenham ba tey ñu ngi wéy di renforcer seen équipe bi fukkeeli joueur ak juróom-ñaar mooy kii nii ñu signé di Renan Lodi gannaaw boo xamante ne dañoo monté ren ji ci li nga xamante ni mooy English Premier League bi Sadio Mané l'international sénégalais moom nag dafa dal di bokk ci photo bi nga xamante ne ñii de Bayern Munich génne nañu ko muy photo boo xam ne traditionnel la chaque année dañu koy def bu ñuy door li nga xamante ni mooy saison bi waaye nag ñu gis ne photo bi kat bu ñuy xool ku ci nekk day gàddu li nga xamante ne mooy kaasu sàngara voilà ñëpp ay téye ku nekk kaasu sàngara waaye daal li ñuy seetlu mooy Sadio Mané ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Mazraoui mooy naar boobu jógee ca Azat ñoom ñaar képp ñoo téewul kaasu sàngara waaye ñi ciy des ñëpp nag laa wax joueur Bayern yeeg staff bi ñëpp ku ci nekk yaa ngi téye sab kaasu sàngara ba mu des kii di Sadio Mané l'international sénégalais ak ki nga xamante ne mooy Noussair Mazraoui lii nag imaginer leen rek bu nekkoon France la voilà tey ji coow li nu muy mel bu nekkoon France la jamono yi coow topp na ko moom ki nga xamante ne mooy Sadio Mané gis ngeen photo bii ngeen di gis nii moom photo la moo xamante ni ci lu passé la jamonoy Franck Ribéry ak ki nga xamante ne mooy Shaqiri comme ñoom ñaar ñu ngi ci photo bi waaye kenn ci ñoom ñaar téewul li nga xamante ne mooy kaasu sàngara mel na ni loolu moo xewaat tey rek mel na ne Bayern na daal ñoom respecté nañu wala bu dee Allemagne xëy na ñoom respecté nañu ku ci nekk ak li nga xamante ne mooy sa gëm-gëm voilà tolérance boobu nga xam ne ñoom am nañu ko xëy na am na ñoo xamante ni amuñu ko boo ku ko defoon ci yenn dëkk yi tey coow topp la voilà te Sadio Mané moom yaakaar naa ne yu ni mel moom fëkk ko moom yooyu yóbbu ko li nga xamante ne mooy gëm-gëmam kenn mënu ko ci génne dama ne photo bii nii ñëpp a téye kaasu sàngara ba mu des naar bi di Mazraoui ak moom nii di Sadio Mané keneen ku dul ñoom ñaar yaa ngi téye sab kaasu sàngara bu fees del voilà léegi nag gannaaw loolu dañuy woy ci transfert yi ak ki nga xamante ni mooy joueur Chelsea bi nga xamante ni signé nañ ko fan yi di Wesley Fofana moom jamono yi mu ngi fële ca New York maanaam ca Amérique di amal foofu li nga xamante ne mooy visite médicale am li waral muy def visite médicale bi foofu la de dara waralu ko lu dul blessure bi nga xamante ni toogoon na ko xam nga bu ngeen fàttale ko daaw daanaka mën nañu wax ne li ëpp ci saison bi daf ko toog moom kii di Wesley Fofana ndax blessure boo xamante ne amoon na ko léegi nag il faut Chelsea ñoom comme joueur bi ñuy jënd dafa cher ndax mooy défenseur bi gën a cher ci histoire football 88 millions d'euros la buñ ci boolee bonus bi comme mooy joueur bi gën a cher ci histoire du nekk loo xam ne nii rek dañ koy jëndandoo rek indi ko ñaari fan ñett dégg nga gaañu bu yeewaat mu dem tëdd loolu day nekk loo xam ne problème lay jur moo tax daal dañuy bëgg am ci lu wóor ne ki ñu jënd daal wér na dara jotu ko moo tax ci Amérique lañ ko yóbbu ngir defal li nga xamante ne mooy visite médicale bi su ko defee ñu am lu leer naññ ci ne kii daal ki ñu jënd daal lu mat sëkk la ñu jaay ñu ab feeraay voilà kon looloo waral muy dem foofu la ci Amérique def li nga xamante ne mooy visite médicale ba dem na fa ngir matal lépp bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi beneen joueur Chelsea ngi nii boo xam ne day dem muy kii di Callum Hudson-Odoi di moom day dem ca Bayer Leverkusen loolu moom sotti na fi mu ne nii déggu am na ci diggante ñaari parties yi dañ ko able nag ne dañu amul benn option d'achat maanaam ñoom dañ leen koy abal rek
saison bi bu jeexee kii di Callum Hudson-Odoi day dellu si waat Chelsea voilà loolu mooy li nga xamante ni moo xew tey ji daal lay dem foofu la ci Allemagne dal di def visite médicale am signé mu jeex tàkk moom kii di Hudson-Odoi bi nga xamante ni joueur la bu xarañ bu mën a football waaye xëy na kii di Thomas Tuchel xëy na dese na ko gëm trop voilà joxul ko daal chance am voilà kon loolu mooy li nga xam ne dafa leer day dem ci Allemagne ca club boobu la di Bayer Leverkusen. gannaaw loolu le nag ki nga xamante ni mooy Edinson Cavani moom day dem fële ca Valence nee nañu déggoo am na ci diggante Cavani ak Valence mooy équipe bi nga xam ne Gattuso moo leen di tàggat jox nañu ki nga xamante ni mooy Edinson Cavani ñaari ati contrat moom ancien attaquant au Paris Saint-Germain bile ak Napoli jaar sax ci club bu mel ni Manchester United Cavani moomule mooy dem foofu la ca Valence nee nañu di am na yeneen club yu ko doon topp sax club bu mel ne Real Sociedad waaye li nga xamante ni moo waral ba demut fa ñu mooy ñoom benn at lañ ko tegal waaye moom ñaari at la bëggoon te Valence loolu la ñu ko jox moo tax foofu lay dem signé ji lépp sotti na day dem am li nga xamante ni mooy visite médicale am dal di signé loolu rek a des mu dal di jeex tàkk Cristiano Ronaldo de ki nga xamante ne mooy Ralf Rangnick nekk ancien coach bu Manchester United ki nga xam ne daaw moo àggale saison bi moom de dafa dal di woo nee nañu ki nga xamante ne mooy Thomas Tuchel dal di koy xelal nee na dem signé ci ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo parce que xëy na ñu bari gis nañu ne Man United fi mu ne nii soxlaatuñu Chris voilà te moom gis na ne daal xëy na Chelsea Football Club amuñu attaquant de pointe bu gën a xereñ Chris amuñu ko sax jamono yile léegi nag moo tax mu ne moom muy xelal kii di Thomas Tuchel nee na ñu daf ko woo nee na ne ko mu ngi koy xelal daal ngir mu war a dem signé ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo de ab dugalkat la te Chelsea yaakaar naa ne loolu bokk na ci li leen manqué kon yaakaar naa ne bu dee loolu mën na nekk xëy na transfert lay doon boo xamante ni dina am solo lool ci ñoom dina leen dimbale daal ci lu bari gannaaw bu ñu jógee ci loolu nag ci wàllum transfert yooyu la dañuy tàbbi ci li nga xamante ne moo xew fële ca boor Barcelone ak ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang moom nag dañ ko dal di agressé démb mën nañu wax agressé ndax dañ ko fekk biir këram dégg nga dal di koy dóor dégg nga maam jubale ko ay fetal moom ak jabaram dégg nga dal di leen agressé daal maanaam jël lépp loo xam ne soxla woon nañu ko ay bandee ko def ne nañu mu nekk loo xam ne lu doy waar la moom kii di Pierre-Emerick Aubameyang bi nga xamante ni voilà moom sax jàpp nañu ne xëy na ab transfert am ñu ngi koy laam-laame jamono yi yëpp waaye daal li nga xamante ni mooy guddik démb moom neexul ci moom trop dañu ko agressé biir këram yow dégg naa dañu ko dóor ba yeew ko comme ni ko kii di xibaar bi bindee ñoo ko bindee de nee na dañu ko dóor ba noppi dal di koy jubale ay fetal nee na ubbi li nga xamante ni mooy coffre-fort bi mu ubbi ko ñu jël lépp lu ñu soxla woon bañ ci noppee dañ koo yeew moom ak jabaram soog a dem ay bandee ko def voilà nee nañu nag fi mu ne nii Barcelone seen policier ñu ngi def dégg nga maam ay gëstu ngir xool naka la ñuy def ba jàpp ñooñu le mu nekk nag lu doy waar foofu le dégg nga ca Espagne la dal di xewee gannaaw loolu le ki nga xamante ni nag mooy xale bi ngeen di gis moom dafa demoon ci stade bi nga xamante ne mooy bu Nice ni ki démb ci match bi ñu doon joué seen diggante ak Olympique de Marseille waaye moom ak famille yëpp dañoo leen tere ñu dugg ci stade bi lan moo ko waral nee nañu moom ak beneen xale dañoo sol li nga xamante ne mooy ay maillot yoo xamante ni Cristiano Ronaldo moo ci nekk nee nañu loolu rek moo tax ñu tere leen ne du ñu fa dugg li ñu leen wax mooy bu ñu bëggee dugg ci stade foog ñu dem changer yére yi ñu sol dem solaat yeneen yére waaye daal maillot bi nga xam ne dafa am Cristiano Ronaldo moom moo tax ñu dal di leen tere moom ak famille yëpp tere leen kenn du dugg ci stade bi mu nekk gàcc nag lii moom gàcc lay doon boo xamante ni kenn xamul dégg nga maam fu ñu koy waxee ji foofu la ci France la xewee rek voilà ay xale yu ndaw ànd ak seen famille ñëw ngir seetaan ci match waaye ñu tere la ne du ñu dugg ci stade bi ndax dañoo sol maillot kenn benn football kat boo xamante ni daal xëy na kon loolu daal mooy li nga xam ne moo xew ni ki démb ci jongante googule ki nga xamante ni nag mooy Ancelotti mu ngi war a am équipe bu doy waar muy Real Betis gi nga xam ne moo ko Real ñoo tolloo ci li nga xamante ne mooy classement bi ci bopp classement bu La Liga nee nañu Real Madrid dafa war a dalal Real Betis ci weekend bi waaye nag mu nekk match boo xamante du yomb ci ñoom ndax nee nañu de depuis 2017 mën nañu wax juróomi at a ngi nii ci ren Real Madrid mënul marqué benn but contre Real Betis ci stade bu Bernabéu maanaam ñoom bu ñuy dugal leel xañ na fële la ñuy dugalee ci stade bu Betis mais Bernabéu moom juróomi at a ngi nii Real Betis di leen fa fekk te Real Madrid mënul marqué benn but contre ñooñu le kon équipe boobu la di Real Betis bu Youssouf Sabaly ñoo war a ñëw fekk ci Real Madrid te ñoom jamono bi sax dañoo taxaw di ndax ñoo nekk ci bopp classement bu La Liga ànd ci ak Real Madrid kon jongante lay doon boo xamante ni dina doy waar loolu voilà gars yi looloo fi ruusandoon ci tënkoom xibaar continuez leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel